am royukaay ci politique mooy le plus grand maître politique du monde ñu koy tuddee Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. auzu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmani irrahim wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. mbokki jullit yi, soppe yi ak ñi nga xamante ni ñu ngi bàyyi xel Baraka SC, dañoo bëgg ànd ak yéen nag ci benn jàngat bu ndaw ci loo xam ne mësuguma gis ci politique u Sénégal ku waxee anam gi. mooy ku wane ne man sama référence ci politique mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag kon dana jot ñu leeral mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka la daan politique. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ñuy waxtaan ci politique ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom roy waay la ci plan yëpp nag. loolu nag commenté rek lañ ciy def par rapport ak li nga xamante ni premier ministre bi wax na ko mooy le président Ousmane Sonko. bi ci njëkk mooy dañu war a xam ne politique gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ci bokkoon li nga xamante ni moom la ñuy woowee warmaal nit ak jox nit wàccuwaay. loolu ci politique gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ko ci fekk. waaye ci ba tey ci politique gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ ci daan gis ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li mu daan gën a bàyyi xel li ñu woowee alqiyam an nabila mooy jikko yi sell yu rafet yi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko daan bàyyi xel te aussi tamit da ci daan soññee lu bëri. waaye ci politique yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu daan gis ne moom saa bu waxaan jëf mooy wax ji da koy lënkaleeg jëf ci kon loolu ci politique yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la bokk. kon ñu gis ne bu fekkente ni nit wax na ne damay roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama roy waay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon ci lii yëpp lañ koy xaar te macha allah fa tabaarakallah yàlla xeeb dolli li ñu tàmbalee gis nii mu ngi dal xel ndànk-ndànk. kon ñu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci politique am da daan lënkale wax ak jëf moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye tamit ci biir politique gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi dañ daan gis ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa nekkoon koo xamante ni dafa jeng jëm ci ak matale ci wàllu li ñu woowee insaaf mooy amut xàjj ak seen. mooy mbir mu nekk na mu war a doxee la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di doxale. léegi kon danaa ci joxe benn anecdote. am na ci kook ñu ngi koy wax Zayd ibn Haarisa. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko dooma woon laata alxuraan di wàcc pour tere lu mel noonu ci diina ji. benn bis amoon na ci Madinatu Munawwara genn jigéen gu jëloon lu moomut ba ñu war a atte ci kawam atte dagg loxo. waaye bañ gisee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na Zayd mi am na wàccuwaay ci moom dañ ko yebal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu négocier. xam naa loolu dana bokk ci li feeñoon ci discours bi. xam naa buñ ko continué woon dañ ci gis lu mel noonu wone ne daf ko bëgg a tinu mooy fexe ba liñ bëgg a kii ci soxna si daal mu bañ a nekk. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog dafa soppi kanam ba ñu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawut mel nii. yonent bi ci la waxee woon wax ji siiw jooju daa wax ne doonte Fatima mi nga xamante ni maa ko jur bu doonte moom moo sàccoon sax dañuy dagg loxo bi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam insaaf la amoon ci lépp lu mën doon. kon alhamdulillahi rabbil alamin bu ñu déggee kenn di wax ne man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay roy ci li nga xamante ni moom mooy politique. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa su nekk tamit da daan woo nit ñi ñuy appliquer jaarale ko ci xam-xam mooy lépp lu ñuy jëfe rek ñu jëfe ko ci li nga xamante ni moom mooy xam-xam. kon dañuy gis ne kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na ci Madinatu Munawwara fexe ba foofu yépp am li nga xamante ni mooy maandute ak yemoo ci diggante nit ñi. te loolu kuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci politique loolu dañ koy séntu ci yow. kon maandute ak ñëpp yem. xam naa ñëpp yem googu bu ñu xoolee ci biir discours bi danañ gis ne am na ci loo xam ne président Ousmane Sonko junj na ko
ci wàllu justice boobu amoon ci benn partisan bu Pastef lim ci kii donte sax médias yi doon nañ ko relier ci anam goo xamante ni xëy na jubluwaay bi nekkutoon loolu waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ci daan boole yërmande waaye yërmande ci dëgg mooy da daan yërëm waaye teg ko ci dëgg ku ñu war a yërëm dañ koy yërëm ku ñu war a xettali dañ koy xettali waaye lépp nag ci dëgg lay tege Yonent bi daana def li ñu woowee diisoo ci politique am daana diisoo moom sallallahu alayhi wasallam yàlla moo ko ne wa shawirhum fil amr mooy ñi nga nekkal na nga diisoo ak ñoom ci mbir yi waaye nag bu demee ba nga war a jël décision moom na nga wakkirlu ci yàlla kon ki wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam laay roy ci politique ñu ngi koy séntu ci loolu waaye ba léegi ci yooyu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko bàyyi xel bu baax a baax loolu moom la ñu wooyee at-tasaamuh wa ta'ayusu silmi mooy di dund ci jàmmoo di jéggale tamit teg ci kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ci politique am lu bokkoon mooy da daan jéggale waaye tamit da daan dund ci jàmmoo ba ci bu ñu leen waxee sax ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu fiy jógee dem ci boromam tabaaraka wa taala amee loon na benn yahud bor ba mu ko waroon a jox te loolu lépp jëflante gi mu doon jëflante ak doomu aadama yi loolu ci la bokkoon kon kenn du wax ne du ma leb déedéet Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci politique am leb waaye ak fay sallallahu alayhi wasallam léegi nag reetaan dafa may jàpp sax bu ma déggee ñenn ñi naan 2 mois la ñu am rek tàmbalee wër di leb ak yu mel noonu leb fay ci diina ji la bokk leb fay ci politique Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la bokk waaye ni nga xamante ni mooy yemale ñëpp mooy li ñuy wax justice pour ñëpp rek waaye tamit warmaal àq ak yelleef doomu aadama yi xam naa loolu bokk na ci li gën a fës sax ci discours bi am démb foofu ca barab ba Ousmane Sonko doon dajale ay militants am di wax loolu bokk na ci li gën a fës mooy wane ne àq ak yelleef doomu aadama yi ñu salfaañe ci at yi ci ginnaaw am na ci yu bëree bëri yoo xam ne dina ci dellusiwaat te loolu tamit lu am solo la waaye tamit concentré wu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana concentré wu lu bëree bëri ci jàng ak jàngale Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng ak jàngale loolu tamit kon ñu ngi ci am yaakaar bu baax a baax di jàng ak jàngale kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokkoon na ci politique am jàng ak jàngale taxoon na ba Seydina Aboubacar loolu mu diisoo woon ak moom ci ghazwat Badrin wane ne ñi ñu jàpp dañoo war a fexe ba kenn ku nekk bu bëggee jot boppam mu jàngal ay nangam ci gone jullit ñi loolu tamit ci politique bi la bokkoon pour wane importance bi njàng am ak li muy mënal ab société bu fekkente ni ñëpp jàng nañ ak yu mel noonu waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa taxawaloon état bu fort ci biir Madina Munawwara état bu fort sax état boo xam ne kenn amutoon droit sax wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu jaaduwut ndax am na ci benn woykatam bu mag ndeysaan Kaab ibn Zuhair ñu bari ci ñuy jàng Shu'ara xam nañ ko Kaab da daan def lu ko neex rek la wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu xelam ñëw baam lu ne xas saaga lu ne lay wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam taxaw ci minbar Madina Munawwara benn bi nee nañ Kaabu fu ko fa ay gis de neenal naa deretam nga xam ne Kaabu bañ ko dee mu xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam neenal na deretam Kaabu dafa bàyyi ba guddi gi lëndëm mu kii rek ba dugg ci jàkkay Madina Munawwara laaxatu ba gis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek daal di tàmbalee wax wayam yooyu gudd yooyu te mu doon wax ne xibaarees nañ ma ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tukku na ma waaye nag jéggal moom ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ ko yaakaar un bi'tu anna rasulullahi awadani wala afu inda rasulillahi ma'mulu waaye nag mu tagg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tagg yu am solo mooy tamit foofu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa taxawoon état bu fort mooy nga fexe ba ku nekkul ci dëgg du am jàmm sallallahu alayhi wasallam loolu ci politique am la bokkoon kon loolu tamit xam naa ñu ngi ci xaar bu baax a baax waaye tamit Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon na ab stratège bu mag a mag mooy da daan planifier xam naa loolu dana feeñ sax ci biir discours ba ndeysaan wane ne saa su nekk ak la ñuy bëgg a def Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu ci politique am la bokkoon waaye Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan jokkoo goo xamante ni jokkoo gu am solo lay doon ci diggante moom ak ñi mu seqal li nga xamante ni mooy nguur kon lii yenn la ci taxawaay ak ñu amoon ci discours Yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon ko baaxee ngir ne président Ousmane Sonko nee na
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lay roy ci ay discours am kon di wax waa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf bu leen fàttee abonné like ci suñu chaîne bii di Baraka ST jërë ngeen jëf